أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودارجي مجالس التصوف ما يلين دي نوي بباخ دي لين زيار دي زيار مبولي وكوني مروم نك جي قربي تدي كو جوخ واتشوايا ودي برال أمنيو أكوب زيار جي سما سرني خمنة ñu nek ci daara ji bëss bu set ñi xamal yoon di len ziar bu baaxa baax mo melne kon tay lañuy tay moy suñu ñettelu darsu biñ fasiyene and ak yeen ci téré bu am solo bobu di jàngalé tasrif muy nusxatu zarif mo melne bi jall jàngoon nañ la ko jitu jàngoon nañ téré bi lan moko taxaju darsu ñaarel ba jangon nañ ci tagine fi'ali ñaata la muy rubaahi ak khumasi ak sudasi mu melne ben bu nek leral nañ leralon nañ ñaata ci gillaam waye nak jutti ñu wona leral rubaahi moy lan khumasi moy lan sudasi moy lan liñu jettona leral kay moy solasi moy lan kon suñu darsu tay bi day jëm ci lan moy rubaahi ak lan moy khumasi ak lan moy sudasi insha Allah ta'ala kon wali rubaahi masalu bi af'ala fa'ala mahfa'ala thumma fa'ala dañuy wax ni wa masalu misal nañ li rubaahi ñal rubaahi di af'ala ci af'ala fa'ala ak fa'ala ma' fa'ala andak fa'ala thumma fa'ala la top fa'ala la kon rubaahi buñ ko waxe ñent yoy la moy af'ala fa'ala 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 la af'ala nak rubaahi mazid la فعل تمت رباعي مزيد فعل يتم رباعي مزيد رباعي مزيد موي رباعي بو خامني دنج تا دولي بو توبي كسان لا ثلاثي لا واي فعل نك موم رباعي مجرد لا كين دولي كي دارا كون رباعي موي نينت يوي افعل فعل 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 لا mu delu ci ñaarel bind bi bëgg ci leral lan moy khumasi mun waftalan faala waf'al tafa'ala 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 la wafa da nga jël waw gele dal na wafa dikna ifta'ala ifta'ala infa'ala ak infa'ala waf'al ak waf'al tafa'ala ak tafa'ala tafa'ala ak tafa'ala tafa'ala ak tafa'ala dikna ndi lan وزن الخماسي دي ماندهم خماسي وافتعل موي تولك اتصل انفعل موي تولك انطلق واو كون مو ملنا افعل موي تولك احمر جي في رخونقنا تفاعل موي تولك تبارب تفاعل من غير موي تولك تكلم تفاعل لا ngane moy tolok tadaraja kon yoyu ñoy waznul khumasi mune nak wasulasi sulasi nak boko bëgge xam da nga nan istafala waf'ala if'awla thumma fa'alla kon yoyu ñoy khumasi ñoy sulasi bok waye def na le motax mu jall dan waf'ala ak waf'ala yura def na gis fil hashi ci dig ba bil maddi ak madde kaza nikini if'alalla inda ahli an-nahwi fa borom xam xamu nahwiya wala fa borom xam xamu sarfiya ndax juñ joñ na ci ñeel benu téré bané bu ñeekaay mu nahwu ak ilmu sarf ben xam xam lañ ko defoon borom xam xam yi mujji al mutaakhirun ñoko jël def ko ñaari xam xam
kon nak istafala mom moy tolok istakhraja ifala mom moy tolok ishawsaba gifiri barab bidal natna ifawala moy tolok ilawata bimaana ilawata alfarasa yegna ci kaw fasi ifanlala moy tolok iqan safa iqan safa ni ko dan fi ci firu morof das dasna lolou moy lan moy ko xamne da fay deltu ginaaw lim wax nak dan wafaala bil mad moy wafaala dig ba dañ koy mad mad moy lan dañ koy xecci ndax wafaala rek ngay wax day bañ nga jaalo ko ifaala motax mo la ifaala bil mad ifaala moy tolok ihmar mbokki mangi yeggal bu bax ci ki wawo audio bobu dafa melni dama xamone ben apps mankitu bu bax ba kon ñu continue bu ko defé mu ngi melni ñi ngi tollon ci ifalalla diko misale isma azza wala sam ñu ngay misale ibma anna gisiri dalna kon mbokki fofu lañuy yamale dars bi inshallah ba benen jotaay bu nexa yalla mu melna dal bu fekkon dañ koy talqis diko resume dars bi liñ ci jang tay moy khumasi moy lan ak sudasi moy lan ak rubai moy lan ñu xamne ñu bayyi xel na rubai mom ñent kep la moy af'ala akfa'ala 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 sudasi itam jurom ben kep la ki itam khumasi itam kadalika jurom ben kep la sulasi don ñet ñom ño seddo fukki tegna jurom ñenti mo dal jeex kon ñi ngi tagato fofu ba benene inshallah di dogal ngam ci borom xam xam yu fi nek lu fi leerul ak njumte yépp yu fi nekk ñu defaraat ko xamne suñu gatt xam xam la ak suñu ñaka fasaha waye li ñuy teel moy mbokk yépp jariñu wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.